léegi Serigne Cheikh Mboup ñoo ngi ko gën a xam ci milieu des daayira léegi nga génnaat fa ñëw dugg ci politique bi te am na ci ñoo xamante ni ci côté boobu nga yëngu jàpp nañ ni politique moom beneen affaire la daal. boole wuñ ko ci programme bi. léegi yow nga nekk ci daayira yi ñëw di politique. ndeysaan dama ci sax fier dama ci am fierté bu mag ndax tey jii nii li nga wax dëgg la man produit wu daayira laa man daayira moo forgé moo defar sama personnalité te personnalité boobu yóbbu naa ko fu ne devant n'importe quelle forme d'autorité sama personnalité bi affiché naa ko foofu noonu mu des nag léegi li nga wax est-ce que tey jii nii ñi nekk ci daara dañoo war a politique wala waruñoo politique soo toppee li ñuy tuddee politique mooy ngeen saytu li leen wër li ñu wër nag wér-gu-yaram da cee nekk dongo bi day feebar li ñu wër bëgg ay yoon da cee bokk dongo bi bu amee oto ci yoon lay jaar dongo bi dafa bëgg a jàng boobu noonu dañ ko war a saytu yooyu boo leen dajalee yooyu la ñu tuddee politique ci lépp loo xamante ni bi nit kiy dund ci askan wi ci alam bi da koy soxla loolu mooy politique la gestion de la cité bi nag handicapé bi ci la dëkk kiy dox valide ci la dëkk chrétien bi ci la dëkk musulman bi ci la dëkk athée bi ci la dëkk nit ki la personne humaine moo dëkk foofu la personne humaine rek man laa xam personne humaine boobu nag ak noo ko mën a identifier li ñuy def pour moom da cee war a bokk man loolu laa gëm looloo tax ma am fierté génne ci milieu boobu noonu bokk ci ñoom di laaj loo xamante ni bii suñ ma ko joxee su ma ko gérer dinañ xam ne man fii ma bàyyi ko moo ma permettre ma mën a gérer nii parce que dafa am ay valeurs yu ma fa jëlee. kon yow bokkoo ci ñi garaawal politique bi ci côté daayira bi. gisuma dara lu ci garaaw parce que cité bii ma lay wax bu dee ci diine yi la ci diine yi ñi ngankoon diine yi bu njëkkoon ñoo daan gérer seen bopp li leen wër. moo xam ci xeeti diine bu mu mën a doon. nekk ci daayira yi rek. lu tax. bañ a dugg ci politique ci daayira yi. léegi ma wax la benn affaire. daayira yi. dafa bëri ay soxla yu ñu am yoo xamante ni bii ñoom mënuñu ko régler politique moo koy régler parce que xam nga lu tax ma xam ko. xam nga ne la première fédération bi dépassé 20 daayira am yëmbal maa ko taxawal. yow mii waaw mooy ban fédération. fédération bi tudd Miftaaxul Muna ma profité ci occasion bi di remercier kilifa gu baax gi tax occasion boobu noonu ñu am ko ba daayira yooyu dajaloo noonu tey mu di ko superviser di ko saytu muy El Hadj Abdou Aziz Abo. maa ngi ciy profité di ko rendre hommage ci service boobu mu rendre daayira yi ci difficulté yu ñu amoon pour mën a booleew nga xam ne tey jii nii foofu bi ma fa nekkee ci laa xam ne ndekete daayira yi mënuñoo ñàkk jëflante ak autorité yi te bu dee ci jàngale sunu mag ñi nga xam ne ñoom la ñuy roy moo xam sëñ Touba Haj Malick Sy Seydina Limamou ak ñi mel ni ñoom te nekk ci réew mi ñëpp diirub liñ fiy nekk dañ daan jëflante loyalement et légalement avec les autorités de l'État. donc tey jii nii mënuma comprendre ñu ne sëriñ bi wala dongo bi wala kii bi dafa war a toog fële banque ay loxoom sur la gestion de la cité mënuma ko comprendre. waaw ñii ne ci daara yi kay nañ toog ci daara yi ñii politique di politique. ku ci bëgg a faju day dem dispensaire. waaw dispensaire nga wax ku ci bëgg a faju day dem dispensaire. ñii politique nekkuñu ñoo nekk ci dispensaire yi di faj. ñoo créé dispensaire yi ñoo koy saytu lépp loo gis ñu di ko gérer askan wi autorité politique yi ñoo koy gérer. ci seen loxo la nekk kon demal laajali waa askan wi. mais askan wi ngay laajal. askan wi la ñuy laajal askan woowu nag ci laa nekk man. yow donc beneen dongo bu mu mën a doon ci askan bi la ne pourquoi léegi ñu bëgg a ber dongo daara yi ci gestion wu askan bi. léegi nag laajalal askan. te pourtant ñoom dañoo yor seen i carte di voter kenn ku ci nekk dañ laa identifier nga nekk sénégalais nga am carte d'identité nationale nekk un électeur potentiel le vote nag il est libre mais quant à la participation aussi dafa war a nekk sax loo xam ne comme ni ñu waxee ne. yenn dëkk yi service militaire obligatoire le vote et la participation à la gestion de la cité doit être obligatoire